yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wax ci xadis boo xamante ni jullit bu ne war na ci méditer waaye rawatina góor ñi. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ki gën ci ñun mooy ku gën ci njabootam, ki gën ci soxnaam wala ci ay soxnaam mooy ki gën ci fameem. allahu akbar. xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli. nee na maa gën ci samay soxna. naam, kii mooy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon yërmande lool ci njabootam, macha allah, doon assumer responsabilité am lool ci fameem. moo tax borom bi subhanahu wa taala di woo jullit ñi mooy nañu rafetal suñu diggante ak suñuy soxna, suñu diggante ak suñu njaboot. waaye tey góor ñu bari subhanallah, des fois nga gis ci sax ñoo xam ne dañuy accroché wu di góorgóorlu ci diini, julli macha allah, koor macha allah, jàng alquran macha allah, waaye malheureusement dañoo sàggane njaboot gi, dañoo sàggane famille, dañoo sàggane soxna yi. tey borom kër yu bari dañoo sàggane seeni soxna subhanallah. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ki nga xamante ni yàlla moo ñu ne bu ñu bëggee aljanna mooy benn yoon rek lañu war a topp, mooy yoon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon te mu tracé ko, saxaaba yi nekkoon ci radiyallahu anhum. yàlla di wax ca suratul ahzab, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa dakara allaha kathira. yàlla nee na am nañ ci yonent bi alayhi salatu wassalam, on a en fait sur le prophète alayhi salatu wassalam un bel exemple, la meilleure façon en fait, ou bien le meilleur chemin, ou bien le seul chemin même je dirais à emprunter pour aller au paradis, c'est celui tracé par le prophète alayhi salatu wassalam. tey góor ñu bari subhanallah dañoo respect bu ñu waroon jox seeni soxna day des, yërmande bi day des, attention bi day des, communication bi day des, dialogue bi day des. da ngay gis góor yu bari yoo xamante ni dañuy góorgóorlu lool ci diine, ndeysaan bëgg aljanna, waaye nag subhanallah buñ génnee ci biti dañuy waxtaan di ree, liggéeykaay ba dañuy waxtaan kontaan, waaye buñ ñëwee ci kër gi duñu reew ak seen soxna, duñu waxtaan ak seeni soxna subhanallah, duñu lekk ak seeni soxna, duñu foo ak seeni soxna subhanallah. sa première xarit sa soxna la war a doon. allahu akbar. sa première xarit sa soxna la war a doon, sa première conseiller sa soxna la war a doon. allahu akbar. sa soxna dangaa war a waxtaan ak sa soxna, di diisoog moom macha allah, di foo ak sa soxna, di ree ak sa soxna. sa soxna daanaka dama naan sax mooy sa ngénte, mooy sa mariage. lan laa ci bëgg wax mooy yëre yi ngay sol des fois di ko préparer. te ñaata ci ay góor ñooy toog seen biir kër, seen diggante ak seen soxna, duñu sol, duñu defaru, duñu sol lu rafet, waaye bu ñuy génn dem ngénte dañuy sol lu rafet, bu ñuy dem mariage dañuy sol lu rafet subhanallah. lu rafet loolu noonu nga xam danga koy ñaw, waaye nanga ko jagleel sa soxna macha allah. li ngay sol pour dem ngénte na nga sol lu mel noonu, bal lu ko dàq mooy sa biir kër, sa diggante ak sa soxna. sa soxna na gis sa taar, na nga solu ba rafet, fekk demoo fenn, waaye danga solu ndax sa soxna. allahu akbar. di foo ak sa soxna, di ree ak sa soxna, communication am sa diggante ak sa soxna. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndeysaan ki nga xamante ni ñun ñëpp moom la ñu topp ndax dañoo bëgg aljanna. yàlla nañu yàlla boole min ahlil janna. suñu yaay Aïcha radiyallahu anha daan jël benn verre ne jël verre bi di bismillah daal di naan. su naanee ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël verre boobu, fu suñu yaay Aïcha tegoon ay tuñam di naan gémmiñ, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tourné verre bi ba foofu noonu gémmiñu suñu yaay Aïcha radiyallahu anha nekkoon, tuñi fuñ ne woon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg foofu ay tuñam ak gémmiñam daal di naan, wan suñu yaay Aïcha ni daf ko bëgg. nii la daan def ak soxnaam yi. moo tax mu ne sallallahu alayhi wa sallam ne ki gën ci ñun mooy ku gën ci ay soxnaam, ki gën ci njabootam. kon soxna yi nañ leen yërëm, nañ taxaw soxna yi di leen déglu, di waxtaan ak ñoom, fayal télé bi, waaye déglu sa soxna, waxtaan ak sa soxna. da ngay gis tey famille yu bari ku góor ki day dugg connecté wu subhanallah, ku jigéen ki mu ngi ne déedéet. transformer sa biir kër mu mel ni benn aljanna. naam, waaye liggéey ba sonn ñëw ci kër gi doo xool sa soxna, doo téye sa soxna, doo ko wax sax danga ko nopp, doo ko wax da nga kontaan ci moom bu toggee subhanallah. lii du sunna mooy priorité, mooy sa biir kër, sa diggante ak sa soxna, sa diggante ak say soxna, nga maandu ci, rafetal seen diggante ñoom ñëpp, sa diggante ak say doom. yal na yàlla yërëm ñu dégloo ñu diine, def ñu nekk nitu aljanna. allahumma amin ya rabbal alamin.